ou à défaut l'intérêt de la majorité, de l'excellente majorité, parce que c'est difficile nga am benn décision boo xam ne ça convient à tout le monde réew dafa xaw a doy waar. mais lu mel ni nag njëg yi moom gisuma fu ñu naan wàññi nañu ñu ne am na ñu mu arrangé wu su dee wàññi bi lorul benn secteur économique mënuñ ne wàññi nañu ñu ne am na ñu mu lor. donc am yërmande ci askan bi mooy nga bañ a jiital rek les statistiques et les chiffres ak liy jóge étranger ñu la koy essayer imposer pour mun la accorder des avantages loolu bokk na ci yéeg-yéeg bi jiit war a am ci réewam ci askanam. dama wax fii ci assemblée nationale bi ma fi mujjee ñëw en tant que premier ministre ma am lu bëri lu ma wax ci affaire u prix yi ci seeni stratégie nag dañuy dem dagg leen ci intéressé di essayer wax loo Ousmane Sonko lu mbokkul. dama ne woon bu ñu demee ba mu métti ba ñu xam ni mënatuñu maintenir les prix tel quel boobaa nañu dellu si askan wi neen lii mënuñu ko maintenir waaye loolu yëpp am na lu ko jiitu. ma waxoon nag li ko jiitu parti yooyu nañu dagg génne ko ci ñëw rek ne Ousmane Sonko annoncé woon na hausse des prix. ça c'est de la malhonnêteté intellectuelle. li ma waxoon mooy booy xool njëg yi nga jël njëg yi ñu yokk barki démb defe naa essence bi ak gasoil bi la te gëm naa ni leneen mun na ca topp parce que ba ñuy nguur-nguuri naan dañuy yokk njëg du tey jii daanaka bi ma génnee gouvernement ba léegi ñu ngi ci waaye li ñu doon wax mooy nañu préparer opinion bi nañu jàllale ay message buy jàll ci yenn presse yi pour préparer opinion bi ndànk moo taxoon lenn ci ñoom sax commencé génn naan subvention bi jóge na 200 xaw ma 400 milliards dem 700 milliards te dara amu ci en réalité mais c'était un travail de préparation de l'opinion. mais ci ñaari produits yooyu su ma ko jëlee comme exemple rek soo xoolee structure des prix bi dafa am plusieurs parties boo jiitee nag booy teg askan wi leen da ngay xool man état bi ban part laa jël ci sacrifice bi ñi nga xam ne ñoom ñoo yor mbir yi ñooy importer wala ñooy jaayaat ban sacrifice laa leen demandé doog a ne peuple bi tam ban sacrifice laa ko demandé mais ñoom bu ñuy def benn partie rek moo leen ci intéressé mooy lépp nañ ko xëpp peuple bi. parce que soo jëlee essence ak gasoil li koy déterminer condition bi ngay approvisionné wu ban marché ngay approvisionné ak ñaata ngay approvisionné benn élément la capacité bi nga am yow pour raffiner par exemple beneen élément la te ñun Sénégal am nañu capacité raffinement ñetteel bi nga doog a ñëw nag ci structure prix bi naka lañ koy séddalee depuis kii importé grossiste ba marge détaillant bi mais nga dugal aussi lu am solo mooy les taxes parce que boo liggéeyee ci produit hydrocarbures Sénégal les taxes représentent entre 40 et 52% du prix c'est-à-dire ku dem jënd tey essence ñu ne la jaay nañ la ko 900 et quelque entre 45 et 52% daanaka taxe la mooy li état bi di jëlaat moo tax keroog may wax fii assemblée te indication yi laa joxoon ministre des finances ak ministre de l'énergie ne leen bu leen ma wax subvention bi kese parce que subvention bi lenn la mais état bi day subventionné fukk daal di encaissé taxe ñaari fukk donc daanaka subvention bi existé wul réellement parce que da nga koy neutraliser te soo libéré prix ne yokk naa prix yi taxe bi day yokk parce que les taxes sont calculées sur le prix donc l'État encaisse encore beaucoup plus ba pare teg ko ci consommateur bi suñu doxee tuuti mu ne subvention bi dafa bëri. dama génne fii les statistiques wax naa ko fii keroog assemblée nationale boo jëlee les subventions masalan soo jëlee 2021 état bi mi ngi subventionné à 212 milliards mais mi ngi taxé à 450 milliards donc différence bi c'est 237 milliards nga jël 2024 état bi mi ngi subventionné 467 milliards encaissé taxe 682 milliards soit 214 milliards d'écart en faveur de l'État soo jëlee 2025 état bi mi ngi subventionné 380 milliards taxé 765 milliards différence bi di 384 milliards boo ci jël rek double bi pratiquement la ñuy taxé ñaari at la écart bi négatif te boo seetee ñaari at yooyu muy 2023 ak